na ngay faral di wut karasol bi nga xam ne doom yi muy fruit bi ñu di la ko defaral jus boo mënee di ko suukare lem di ko naan lépp luy xeetu feebaru cancer moo xam cancer buy dal jigéen moo xam cancer buy dal góor moo xam xeeti feebaru rein yi wala xeeti feebari foie yi yooyu yëpp mën na laa bañ a dal même bu fekkoon dal na la nga di ko jëfandikoo yàlla mën naa def dina wér. kon ñu bu fekkee nit ki feebaru cancer da koo dal da ngay reenu karité reen bu ndaw ba ngay wut boo ko wutee nga def ko sunguf da nga koy weer ba mu wow nga def ko sunguf nga di ko maq suba ak ngoon boo noppee wutal xob yi uul xam nga uul yóbbu xam nga uul du ñàkk xëy na am na neneen nuñ koy tuddee ci tubaab mais xawma ko xobi uul mooy lu zone loolu am na yoo xam ne ay kii lay doon maanaam ay doom lay doon benn doom bu gudd lay doon am ay doom yu bari ci biir daan nañ ko jënd ci daara ji nga xam ne boo ko ubbee nii dafay yaatu ñu di ko màcc day taq ci sa bëñ yi lool nag màcckatu uul foo ko fekk bëñ yi day sonn wallaay ndeysaan loolu ko jaar ci daara xam na ko. am na ci uul boo xam ne itam dañ ko daan tay suñu waajur yi suñu maam yi ñoo daan dem marché di ko jënd ñu di leen ko peeseel buñ dikkee tay ko ca ay inde buñ noppee di ko dagg ñu naan woggu uul di ko dagg ay woggu di ko jaay woggu ñaar dërëm ak juróom ak yu ni mel foofu jamono tolloon na fa ndeysaan ba jamono yu baax yooyu yëpp amoon na. léegi nag xobi uul la lay wutloo xob yi garabu uul nga wut ci xob yi nga wut xobi nos nga baxal ko nga di ko faral di baxal di ko naan donte cancer bi daf laa dal bañ ne la sori na ci yow lool boo ko dee naan suñu borom mën naa def sutura ci ne dana wér parce que cancer dafay wér. bokk na ci itam li nga xam ne jóog dafay faj feebaru cancer bokk na ci li ci gën a efficace mbokk yi mooy karasol jóob karasol lu baax la koo xam ne suñu borom man loo na la ko na ngay faral di wut karasol bi nga xam ne doom yi muy fruit bi ñu di la ko defaral jus boo mënee di ko suukare lem di ko naan lépp luy xeetu feebaru cancer moo xam cancer buy dal jigéen moo xam cancer buy dal góor moo xam xeeti feebaru rein yi wala xeeti feebari foie yi yooyu yëpp mën na laa bañ a dal même bu fekkoon dal na la nga di ko jëfandikoo yàlla mën naa def dina wér. ngay faral di defit ci semaine bi ñetti yoon boo ko mënee def baax na wala ñaari yoon nga wut xobi karasol baxal ko boo bàyyi bam kii nga xent ko boo amee xorom polle def ci daal di koy naan nga def ko ñaar wala ñetti yoon ci semaine bi ba tey baax na. waaye bokk na ci itam li gën a mën a aare ci li nga xam ne mooy xeetu cancer yi mooy xorom polle loolu it nit ñi nañ koy farataal maanaam xorom polle dafay raxas deretu doomu aadama xeetu intoxication yi wala xeetu feebar yi nga xam ne ci deret lay nekk te mën naa jóge ci sa deret dem ba ci say organe bu fekkee da ngaa faral di bëri looy jëfandikoo xorom polle loola mën na koo fànq lu mel ne boo xëyee di naan café wala lu mel ne dute wala yu ni mel dute itam lu baax la nga di faral di def xorom polle suñu borom mën na laa musal ci bépp xeetu feebaru deret wala xeetu virus yi surtout virus moom daf ci gaaw moo tax kon lépp looy naan ci lu tàng muy café wala muy tee bu mën di doon boo ci mënee sànni xorom polle mooy li ci gën boo ko farataalee rek même virus bu fekkoon dafa nekk ci yow mën naa dañ bu fekkoon virus duggagule itam sa anticorps yi dina ko gën a dooleel gën koo may force ba bépp virus boo xam ne dugg na ci yow rek da koy daal di génn ci nu mu gën a gaawee maanaam virus bi day dee te loolu xorom polle bokk na ci yi ci gën a efficace. kon daal tey maa ngi leen di digal yéen ñi nga xam ne da ngeen a am lu mel ne xeetu cancer wala amoo ko waaye bañ nga mu dal la na nga fonk karasol na nga fonk itam na nga fonk karasol na nga fonk xorom polle yooyu boo ko fonkee suñu borom subhaanahu wa taala mën na la cee musal karasol bi nag moo xam doom yi la
moo xam xob yi la. xorom polle itam na nga ko dëbb di ko faral di def ci looy naan bu dee lu tàng moom itam suñu borom subhaanahu wa taala mën na laa musal ci lépp loo xam ne luy xeetu cancer la. leneen li ma ciy teg bala may ubbi téléphone bi mooy yéen ñi nga xam ne da ngeen di faral di jëfandikoo lu niin na ngeen farataal jinjeer juy ànd ak citron. maanaam bu fekkee mënoo ñàkk a lekk lu niin wala mënoo ñàkk a lekk yàpp guddi comme ni ko ndaw ko ndaa yi bëggee lum gàtt-gàtt na nga farataal boo ko lekkee ba noppi na nga tàngal ndox def ko ci jinjeer jël citron def ci boo amee tuuti xorompole nga def ci bu ko defee nga naan ko ci tàng-tàng bi yàlla mën naa la def dina la musal ci lépp loo xam ne luy xeetu lor la ci ñam woowu nga xam ne moom nga lekk. kon loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax am na solo ay ci kon dañuy ubbi téléphone bi bala ñu ciy àgg ñu fàttali leen programme cabinet leeru l'islam muy képp koo xam ne rek bëgg naa jokkoo ak cabinet Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba na woote ci numéro téléphone yi muy 78 422 40 15 78 422 40 15 wala mu woote ci 78 753 13 13 wala 78 753 14 14 maa ngi nuyu bu baax sama xarit bi nga xam ne gën naa ko dégg mu di monsieur le ministre Serigne Mbacke Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaara maa ngi jot ba